maintenant nag ma dugg ci li nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko mooy ki nga xam ne moo ne woon fekkee ma ci boole tey dane sama poosa ma ci boole fekkee ma ci boole yéen ñëpp gisoon ngeen ko moom Youssou Ndour mu ne moom ci élection 2011 2012 day nekk candidat parce que moom fekkee ko ci boole day taxaw xeex Ablaye Wade nag Ablaye Wade daa yàq réew mi waaye Youssou Ndour comme ni ma leen waxoon fan yële waa léegi Ablaye Wade dam yàq woon réew mi est-ce que ñii fi nekk yàq woon réew mi lu ko gën a garaaw kenn dégg ko ci pendant fukki at ak ñaar mu ànd ak ñoom di nguur barki démboo Njaay nag ma gis Sénégalais yi bari naan Youssou Ndour nee na léegi moom farul fenn le moment opportun lay décider est-ce que xam ngeen lan mooy moment opportun bi day xool kuy gagné fi mu toll nii li muy xaar mooy kuy gagné mu dem ànd ak moom parce que moom ci système bi la bokk mënta far ci opposition maanaam kuy gagné lay xaar entre le premier tour et le deuxième tour da ngeen dégg Youssou Ndour tànn kan lay àndal parce que élection bu ñu xasee def premier tour bi rek dañuy xam kan mooy gagné bu fekkente ni dem nañ deuxième tour te élection yi jàpp naa sax man ni nar naa laaj parce que deuxième tour naru cee am parce que premier tour la Ousmane Sonko di gagné comme Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour kon man jàpp naa ni taxaw di yaakaar ab deuxième tour sax wax caaxaan la kon moom deuxième tour lay xaar pour yaakaar ne mën naa fari ca kay gagné Ousmane Sonko nag du ànd ak i tappalekat bis buy gagné réew mi ci dëgg la koy gagné teg ko ci yoon nekkal fi Sénégalais yi du fi nekkal benn tappalekat kon moom comme ni mu ko waxee woon ni fekkee ma ci boole na ko soppi ni sama poos sama ci boole parce que moom instant bi intérêt lay calculer moo tax mënut a far parce que xamagul kuy gagné comme xamagul kuy gagné moo tax daan tekk di xaar xool kuy gagné moo dem ànd ak moom nit ku mel noonu nag man jàpp naa ne wax dëgg yàlla buñ taxawee des fois di ko kañ ak naan li mu représenté Sénégal néew ma nekkul un artiste planétaire loolu kenn wérantewu ko loolu yàllaa ko may nañ ko nangul teg na également ay structures yoo xam ne ngi jël ay sénégalais loolu yàllaa ko may am na taxawaay ci loolu dañ ko ci encouragé di ko félicité parce que ñoom suñu sañoon sénégalais bu nekk nga am taxawaay pour sa réew waaye nag nañ waxante dëgg position yi muy nekk mooy kuy falu rek lay àndal moom yoonam nekkul ci lu dul intérêt parce que même Ablaye Wade bi mu koy xeex 2012 naan moom daa ñëw parce que Ablaye Wade yàq na réew mi daa ànd ak Ablaye Wade fu ne ci àdduna bi waaye Ablaye Wade ànd ak Ablaye Wade nguuru ba doyal bi mu demee ba pare ci loolu mu dem ànd ak Macky Sall ànd ak Macky Sall fukki at ak ñaar nekk ba mu des ñaari weer nga taxaw ne man ànduma kenn ci élection yi te barki dee boo jaay nga ne Macky Sall di ko kañ naan ko yow la Sénégal yi bëgg di ko tagg tey parce que xam nga ne Macky Sall day dem léegi yow xamoo kuy gagné nga taxaw ne non man ànduma kenn léegi damay xaar bu la moment bu jotee rek daan tànn kan lay tànn day xaar day xool kuy gagné léegi nag nit ku mel noonu kon bu mu wax ne askanu Sénégal moo ko ñor moom xam nga lu ko ñor poosam intérêt yi boppam ñoo ko ñor réew mi ñoru ko mës a demal fenn réew mi kon nag loolu il faut nit ñi xam ko man moo tax bu ma gisee ñu koy jox importance boobu par rapport ak position yi muy am sur le plan politique mais moom position yi muy am yëpp moom la amal njariñ mais amalul njariñ keneen loolu nag wax dëgg yàlla mu neex ma naqari mooy dëgg gi parce que man comme moo koy waxee man ragaluma ko ma mere damay dut baaraam ci li nga xam si moo am lii dëgg gi ku ma ci mere tamit ma xam ne mere nga ma mais man ragaluma ko ma mere lii dëgg daal mooy moom dañu woon fekkee ma ci boole tey bay boo mu soppi ko wax sama poos sama ci boole day xool kuy gagné mu ànd ak moom du leneen beneen bi nag mooy moom laay mujj tey mooy ñu ñëw ci fan yi li ngeen gis fan yi li ngeen gis mooy ñi ngi am ay tappalekat yoo xam ni ñaari journaliste lañ yoo xam ne ci suba ngoon ci tappale la ñuy xëy ci la ñuy gont ñaari journaliste yoo xam ne suba ngoon ci tappale la ñuy xëy di ci gont lu tax ñuy xëy ci tappale di ci gont mooy ñoom système bi fi nekk ci lañ bokk ñaari journaliste yooyu télé yépp ñu ngi fay dem fan yi surtout kenn ki nga xam ne moom nee na dafa moom mooy yore groupe de presse am nga xam ne xëccoo suuf la fi nekk suba ngoon moom gis nañ ko télé yépp invité ko semaine bii nu génn mu nekk télé bu nekk mu dem fa wax lu ko neex daal di wax d'abord ci ñaari mbir tantôt mu ne Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi ku ko jege mënta bokk ci élection yi maanaam képp ku bokk Pastef mënoo bokk ci élection yi ndaxte dañoo dissoudre Pastef wala ñoom ñu ngi ci kaso bi di def ay amalgame tappale daan Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi moom Madiambal Diagne
fu ne mu dem taxaw fa ne Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi télé yëpp dem na wax ko fa daan ne Ousmane Sonko mënta bokk Bassirou Diomaye Faye mënta bokk non ñi erreur sax lañ ma def loolu nee na mu layale ko ne Ousmane Sonko il est dangereux pour la République nee na Ousmane Sonko dafa nit koo xam dafa nekk nit koo xam dafa dangereux pour la République waa léegi moom waxul nit ñi rek moom kay li mu la wax mooy Ousmane Sonko est dangereux pour nous le système mais pas Ousmane Sonko est dangereux pour la République ñoom système bi ñoom la Ousmane Sonko dangereux pour ñoom mooy waa tëdd muy doxi tappale muy doxi sàcc muy doxi ñoo ñëpp ma tudde leen système bi ñooñ la Ousmane Sonko dangereux pour ñoom mais askanu Sénégal Ousmane Sonko gën ci ñoom moom xam na ko parce que bu taxawee naan Ousmane Sonko c'est un rebelle Ousmane Sonko c'est un rebelle di stigmatiser ab région parce que tout simplement Ousmane Sonko Ziguinchor la dëkk mu ne Ousmane Sonko rebelle la parce que bi ñu fi reyee ay rebelle bi ñu fi reyee ay soldats moom Ousmane Sonko kenn dégg ko mu joxe ci kàddu mais Ousmane Sonko daa jiite réew mi bay wax nee na wax ci ay soldats yu nu rey man mii est-ce que wax naa ca mais loolu comme c'est des questions yoo xam ne c'est des questions de sécurité Ousmane Sonko xamul nu mu demee nan la cay waxee xoolal ba bii tappale mu ne Ousmane Sonko da cee war a wax lan lay wax parce que daa dëkk Casamance au contraire Ousmane Sonko kay su waxoon ci ay soldats yu nu rey Casamance mu xëy di ca wax daal ni mais Ousmane Sonko mi ay mbiram leeru lan lay wax ci ay soldats yu nu rey Casamance du ci yoonam Ousmane Sonko lan mooy yoonam ci ay soldats yu nu rey Ousmane Sonko ku ne xam na ni kay wax dëgg yàlla Ziguinchor moo koy jiite di waa léegi moom ban intérêt la am ci xaaji réew mi parce que ab rébellion mooy ñoo xam dañoo bëgg a xaaji réew mi pour la yow boo am Sénégal fépp yaa fa am doole buñ demee Touba yaa fay gani buñ demee Kaolack yaa fay gani buñ demee Louga yaa fay gani buñ demee Ndar yaa fay gani buñ demee Dakar yaa fay gani buñ demee Mbour yaa fay gani yow fépp yaa yore doole ban intérêt nga am ci xaaji réew mi tappale kon moom journaliste boobu ab tappalekat la kon dañ leen a yëkkatiwaat ñoom ñëpp pour ñu jóg nekk ci télé de ratatati di jéem a yàq deru Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko dafa def appel à l'insurrection moom Madiambal Diagne naan Ousmane Sonko dafa def appel à l'insurrection ah Ousmane Sonko moo wax nañ daggate Macky Sall comme ni ñu defoon Samuel Doe c'est pas vrai Ousmane Sonko waxul nañ daggate Macky Sall def ko ni ñu defoon Samuel Doe il ne l'a jamais dit li mu wax mooy dafa comparer yenn président yi am ni ñuy doxale mën naa jur lu mel noonu mais une comparaison ça ne veut pas dire que da ngaa wax ne nañ dem def nit ki nangam que ni bu nangam ak nangam amee mën naa jur nangam ak nangam mais loolu bokkul ak nga ne nañ def diw nangam kon moo ko tay li muy def day tappale c'est la même chose ak lim naa Ousmane Sonko gàtta bi moo ko andi kon yooyu yëpp nee na moom yii moo tax Ousmane Sonko mënta doon candidat ci élection yi ñu jëm tappale kon Madiambal Diagne dañ koy waxloo rek ci caaxaan rek la nekk suba ngoon attaqué Ousmane Sonko suba ngoon nekkul ci leneen buñ demee nag ñoom waa système bi ba jaaxle tappalekat bu mel ni Madiambal Diagne ne jël ni ko demal ci télé yi nga wax moom day wax ndaxte dañ koy waxloo daa am nag ñoo xam dañuy wax parce que dañuy gis dëgg di ko wax moom nag nekkul ci dëgg ci caaxaan la nekk suba ci caaxaan la nekk ngoon kon nag moom Madiambal Diagne bu mu déranger kenn ci ñi nga xam ñu ngi koy seetaan loolu muy wax dañ ko koo waxloo ñi ko waxloo mooy waa système bi parce que ci la bokk parce que moom Madiambal Diagne mais il faut mu tiit pourquoi il faut mu tiit parce que Madiambal Diagne nekkoon bi ab journaliste boo xam ne yàggul avant muy nekk journaliste sax dafay journaliste bi juste la bëgg a wax sax quoi nekk di wëndeelu ci organe yi mais avant mu koy nekk sax moom ab greffier la ñu dàq ko ca tribunal lan la fa def na ko leeral sénégalais yi moom Madiambal Diagne mais beneen bi mooy moom Madiambal Diagne li nga xam ni moom moo am ci li nga xam ne moom mooy taxawaayam bi nga xam ñëpp ñaawlu nañ ko ñëpp xam nañ li ko waral parce que moom système bi da koo profité bu ñu nee Madiambal Diagne di jaay ay immeuble di taxaw di xëccoo ay terrain jàmbur dem na actuellement tabax ci terrain jàmbur boo xam ne dañ ko war a toj ki moom terrain bi mi ngi tudd Cheikh Tidiane Diagne mi ngi Canada la nekk di fa dund moom Madiambal Diagne Canada ki nga xam si moom fële moom Cheikh Tidiane Diagne moom la Madiambal Diagne dem tabax ci terrain ba mu ci tabaxee jaay ko doole kooku dem yóbbu ko tribunal nee nañ Cheikh Tidiane Diagne moo ne ci dëgg et que Madiambal Diagne na toj immeuble bi na ko toj ba noppi na ko an ba mu set wecc ci alalam na ko toj ci alalam bu ko tojee ci alalam na ko an ba mu set wecc loolu la tribunal bu Dakar wax ne Madiambal Diagne dafa tooñ Cheikh Tidiane Diagne dem ci terrain tabax fa R+3
R+3 la dem tabax ci terrain jàmm man yore naa preuve yi bu ko weddee ma génne yore naa ay message yu mu envoyé Cheikh Tidiane Diagne naan ko man di wane arrogance naan ko man sama yoon nekku ci dama lay retardé nee nañ ma tribunal nee na naa daaneel immeuble bi waaye dama ko daaneel léegi dama lay retardé ba heure bu ma neexee ban retardé ñaari weer la fi dese boo ko gaawul daaneel xam Madiambal Diagne boo daaneel immeuble boobu immeuble Cheikh Tidiane Diagne boobu nga tabax ci terrain Cheikh Tidiane Diagne boo ko gaawul daaneel ba nguuru président Macky Sall abal ñu di nga xam ne lépp dëgg la ñi lay protégé teguñu ko ci dëgg tribunal àtte na tribunal moo ne na nga dem daaneel immeuble bi amul benn la mesure est exécutoire amul dara lu ñuy xaar kon système bi fi nekk nii rek ñoom ñoo am intérêt ci ñu dem daaneel immeuble bi yow sax dañ ci am intérêt boo seetaanee bañ a daaneel immeuble ba 2024 jàll incha allah di nga xam ne lépp dëgg la yow Madiambal Diagne demal nga daaneel immeuble bi nga tabax ci terrain jàmbur yow Madiambal Diagne am nga loola doy demal nga daaneel R+3 bi nga tabax ci terrain Cheikh Tidiane Diagne nous avons tous les éléments que yow sa bopp reconnaître nga ni da ngaa tooñ et puis Madiambal Diagne fan la jëlee alal ji muy wax ne mu ni moom dafa proposé ñaari wax sax la wax dafa njëkk a wax ne dafa proposé 90 millions Cheikh Tidiane Diagne da ko proposé 90 millions mu dem ci émission bi may wax ne fan yii def na ko mu wax fa 90 millions ba mu noppi bi mu waxee 90 millions la proposé à travers doomam moom la proposé Cheikh Tidiane Diagne mu dem tamit ci beneen émission mu wax fa 88 millions naam dañ mën nañu wax ne 88 millions ak 90 millions sorewuñ mais Cheikh Tidiane Diagne nee na moom jëlul sa xaalis tojal immeuble bi et puis teg ca naan man sama doom teg na ca 6000 mètres carrés yoo xam da koo am ndagga xol ba xool ma ji caaxaan ndagga xol ba yéen population ndagga xol ba yi li ngeen doon wax ñëw na doomu Madiambal Diagne fan lay jëlee 6000 milliards fan lay jëlee 6000 mètres carrés doomu Madiambal Diagne fan lañ ko war a daggalee 6000 mètres carrés ci ndagga xol ba nga xam ne suuf la Sénégal gépp bokk waa dëkk ba ci foofu dëkk sax amuñu fa ñu ca bëri ca ñoom amuñu fa 150 mètres carrés ñu mën a jël doomu Madiambal Diagne mooy kan ba ñu war ko faa daggal 6000 mètres carrés loolu moo lay wane Madiambal Diagne lii tax suba ngoon mu nekk ci di yàq deru Ousmane Sonko parce que dafa xam ne bu Ousmane Sonko demee jëlee réew mi en 2024 lii mu fi def ci tappale yëpp dinañ ko leeral loolu mooy jafe-jafe bi Madiambal Diagne nekk loolu moo tax bëggul Ousmane Sonko boo ko tuddalee Ousmane Sonko rek mu tiit parce que xam na lim def dafa xam ne bu Ousmane Sonko ñëwee jël réew mi léppay leer parce que doomu Madiambal Diagne mu naan sama doom joxe na 90 millions pour ñu dàmpe ko Cheikh Tidiane Diagne moom nga xam ni moom lañ dem ñoom moom tabax terrain ci mu ne doomam moo fa dëkk mu ne immeuble bi mu tabax ci terrain jàmbur boobu tudd Cheikh Tidiane Diagne mu ne immeuble R+3 ba mu fa tabax nee na doomam moo fa dëkk di wane ne moom sax foofu dëkk fa am na yeneen di wane ne daa am alal waa léegi ba noppi naan doomam nangu naa fay 90 millions bu subaa mu ne 88 millions te ñaar yëpp dara du ci dëgg parce que Cheikh Tidiane Diagne nee na ma ñoom loolu lépp proposé wuñ ko avocat am kenn proposé wu ko lu muy wër di wax ci télé yi rek la amul benn firnde bu mu mën a génn ni loolu la ñu waxante te moom nee na jaayul terrain moom daal Madiambal Diagne tooñ na ko dem tabax ci ab terrain li mu wax mooy na dem toj immeuble bi parce que loolu la tribunal àtte kon Madiambal Diagne yow am nga loola doy lii ngay wër di wax yépp kon ñi ñuy seetaan li ma leen bëgg a xamal mooy Madiambal Diagne li muy wër di yàq der Ousmane Sonko c'est parce que dafa tiit parce que bu Ousmane Sonko jëlee réew mi lim fi def ci ay tappale dañ koy leeral parce que Ousmane Sonko du fi ànd ak kenn muy def yëfi tappale du ko defal ay jegeñaaleem du ko defal ay mbokkam du ko defal keneen ku mën a doon kon nag comme xam nañ ñoom ne Ousmane Sonko bis bu jëlee réew mi da koy teg ci yoon képp ku fi defoon du loolu yoon dañ koy tegaat ci table ji ñu teg ko ci yoon te Madiambal Diagne xam na ni loolu mu def tegul ci yoon ak yeneen fan la doom di jëlee 6000 mètres carrés ndagga xol ba yéen ñi nga xam ne yéen a nekk dans la zone de ndagga xol ba Ambour yéen xam ngeen ni foofa coowal suuf du fa jóg mais fan la doomu Madiambal Diagne mën a jaar ba fay am 6000 mètres carrés yoo xam dañ ko koy jox mu war koo ndàmpe koo xam ne daa dem tabax ci terrain et puis ku fa am 6000 mètres carrés leneen lan nga fa dese loolu lépp xam nañ ni bu nguur gi jeexee dañ ci def ay audit dañuy am def un audit foncier xool suuf yi nga xam moom la ñuy wax ne Madiambal Diagne ko moom ak tappalekat yu mel ne Madiambal Diagne fan lañ ko jëlee ñu leeral ko ku ci nekk la nga jël te waroo ko war a jël ñu tegaat ko ci yoon luñ ca war a jaay dugal ko ci àllu askan ñu def ko luñ ca war a dindi exproprié
approprié la delloo ko askanu Sénégal delloo ko nguurub Sénégal ñu def ko kon loolu moo tax système bi ñi ci nekk ñëpp tiit à commencer par Madiambal Diagne mi nga xam ne il est au cœur du système parce que journaliste yu bëri ci système bi lañ bokk beneen journaliste bi bokk ci système bi mooy Cheikh Yérim Seck yéen ñëpp gis ngeen ko mu taxaw naan Ousmane Sonko d'abord avant ñu yegg si Ousmane Sonko mu taxaw naan Amadou Ba mën naa gagner élection yi dès le premier tour xoolal ma ji wax ju xeebu Amadou Ba nu muy gagner élection yi moom Amadou Ba daa mën a dem deuxième tour bay gagner élection xanaa koy gagner élection da ngay mën a dem deuxième tour Amadou Ba daa mën a am 20% fu mu koy jëlee bu élection yi jaaree yoon Amadou Ba du dem deuxième tour moo la ko gën a xam mais moom ab tappalekat la dañ koy wax loo muy wax du koo xam ne day xool dëgg di analyser di wax déedéet dañ koy wax loo muy wax kon Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ñoo yem kiif ñu ñuy wax loolu lañ rek ñuy wax kon nag loolu mu wax ci Amadou Ba moo la gën a xam ne mënta ne Amadou Ba mënta dem deuxième tour bay gagner élection loolu nag li nga ciy jàngate mooy ñoom li ñu wax ni dañoo am 3 millions 700 et quelques mille parrains waa léegi yow Amadou Ba mu kenn xamul kenn gis ko fenn muy parrainé fan la mën a jëlee 3 millions 700 et quelques mille parrains loolu tappale weesuwu ko amuñu ko jegewuñu ko boo ko divisé par 20 amuñu ko loolu ñu wax noonu dañ koo wax nag pour mu jox ñiy xalaat mu sóoraale li ñu bëgg a def li ñu bëgg a def mooy ëllëg ñu am lu ñu layale li ñu bëgg a def ëllëg kooku nag dafa laaj taxawaay te dinaa ci ñëwaat gis nga ñoom seen 3 millions 700 et quelques parrains yi nii wax ñoo la gën a xam ne amuñu ko man loolu duma ci sori ñoom xam nañ ni amuñu ko Benno Bokk Yaakaar mënut a dajale loolu Macky Sall sax bu nekkoon candidat mënut a dajale loolu parce que dem boo njaay kay dem na fi élection bi mu demee élection est-ce que am na lu toll noonu wala lu ko jege mënut a ne kon nag bébé Amadou bii nga xam ne kenn xamu ko kon moom nu mu mën a ëppalee Macky Sall ay pare xam nañ ni ci tappale lañ nekk mais lan cay wut moo am solo li tax ñu naan am nañ li mu paree bu toll noonu c'est parce que dañoo bëgg a wone ni ñoom ëllëg mën nañ fee ay gagner ay élection dès le premier tour loolu la ñuy waajal mais kuy gagner ay élection dès le premier tour da ngay ñemee taxaw ci mbedd mi di campagne Amadou Ba fan lay campagne waaw damay laaj sénégalais yéen waa Sénégal Amadou Ba ban quartier la nar a dugg bu campagne bi commencé di campagne fan lay dugg fan ak bu demee lu mu fay wax Amadou Ba bu duggee di campagne lan lay wax sénégalais yi ñoom nga xam ne parrainage sax ñemuñ ko def ci mbedd mi kenn gisu leen ñu parrainé kenn gisu leen ñu parrainé ci mbedd mi ñu mu ñoo wàcc ci terrain bi di parrainage yu tappale waa léegi nag nooy ko def parrainage tappale nga war a dem élection nooy campagne fan ngay dem nga xam ne moom même ay réunion yi boppam bu ko defee day tas na xeexoo yéen ñëpp gis ngeen ni yéen fi defagul yëpp daa tas amul benn réunion bu Amadou Ba defagul boo xam ne demuñu ba ci digg ba rek ñu ngi commencé sànnente ay chaise mu tas yéen fi woote réunion yëpp buñ demee ba réunion ba takkarnaase rek chaise ya jolli ku nekk dóor sa morom chaise mu daal di tas ku ne ñibbi moom ci kaawam biir kaawam rek mun leen a dajale moom Amadou Ba waa léegi nan lay gañee koo xam ne yow ci sa biir camp rek munoo faa def sax am meeting bu yegg léegi nan ngay wàcce ci terrain bi wax ak sénégalais yi àndul ak yow loolu waxu caaxaan la amuñu 3 millions de parrains wala 3 millions 700 et quelques parrains loolu du dëgg dëppoowul ak li am ay chiffres yu ñu avancé noonu la rek comme neex nag avancé les chiffres yu la neex daal ne am naa tant de parrains kooku moom Sénégal moom lu neex waaye def mais Amadou Ba moo la gën a xam ne loolu amu ko mais dégg naa nag ñu bokk ci moom ñu ko weddi ne Amadou Ba amul nombre de parrains boobu wax dëgg yàlla ñu bokk ci biir système bi yu bëri koo ci wax danaa la non 3 millions 700 parrains moom yu teg loolu Amadou Ba mënu ko am waaw loolu moom ñoom ñëpp d'accord nañ ci waxu tàppale la léegi nag liñ ci bëgg rek mooy lañ cay waajal moo ci am solo kon na ñëpp surveiller leen parce que li ñu bëgg a gëmloo nit ñi mooy mën nañ fay gagner ay élection dès le premier tour te alors que ñoom deuxième tour sax mun ñu faa dem bay gagner dès le premier tour fii benn candidat moo fi mën a gagner dès le premier tour muy Ousmane Sonko keneen mënu ko benn candidat moo fi mën a gagner les élections dès le premier tour keneen mënu ko donc li nga xam ni moom moo am mooy ci tappale lañ nekk beneen tappalekat bi nag comme ni ma waxee mooy Cheikh Yérim Seck parce que Cheikh Yérim Seck su taxawee naan day tuumaal Ousmane Sonko naan dafa am 20 millions d'euros yoo xam ne dañ koo jox Ousmane Sonko xaalisu Qatar yi la mooy naar yi ñoom ñoo ko jox et que léegi nañ ci def ab enquête na ci procureur def enquête na autosaisir di attaqué sax ñoom Alioune Tine nag ñu mel ne ñooñu naan nañu wax
moom Alioune Tine ak Birahim Seck ak ñeneen ñëpp ñoom ñoo daan taxaw di ŋàññi régime Macky Sall léegi ñoom it nañ wax ci Macky Ousmane Sonko li ñu ko tuumaal dama leen di wax ni bu ngeen tëddee nelaw leen ab tappalekat la loolu waxi kasaaw la xam nga fan ngeen koy ranger la xewoon 2019 su ngeen fàttalikoo 2019 dañoo toog ba ci àgg rek ab journal bu tudd l'Observateur biñ demee ba xam ne Ousmane Sonko dafa nar a yóbbu ñii deuxième tour ñu tiit ñu daal di nem daal di wax loo journal l'Observateur daal di waxal ne Ousmane Sonko Tullow Oil da ko financé ñoom ñu dem dund ko ci tappale ba heure bii l'Observateur mënut a génne benn preuve que Tullow Oil dafa financé woon Ousmane Sonko en 2019 ci tappale lañ nekk suba ci lañ nekk ngoon système bi nag ñoom ñëpp dañoo mel ni ñuy jëfru ñoom ñi bokk ci système bi yëpp jóg nañ journalistes yi jóg nañ patron de presse yi jóg nañ journaux yi nga ñoo nekk ci système bi jóg nañ rajo yi jóg nañ télé yi jóg nañ fi doon ñoom ñëpp a tiit li koy waral nag xamul tax ñu tiit ma yëgal leen ko mooy danoo xam ne mënuñoo tere Ousmane Sonko nekk candidat ci tappale la ne xëy suba di ci xëy ngoon mënuñoo tere Ousmane Sonko nekk candidat moo tax ñu tiit comme xam nañ ni conseil constitutionnel mënta invalider la candidature de Ousmane Sonko loolu lañ xam li ngeen di jàngat ci jëfru bi ñu jëfru ñoom ñëpp jógandoo di attaqué Ousmane Sonko c'est parce que xam nañ ni mën ñu ko éliminer su leen wóoroon ni mën nañ ko éliminer kon coow li du bari dañ naan tekk rek ba éliminer ko jot ko ñu éliminer ko ñoo la gën a xam ni élection bu ñu fiy dem te Ousmane Sonko mu bokkul ci élection yi loolu xel xalaatu ko sénégalais yi xalaatuñ un seul instant ñu dem fi élection yoo xam Ousmane Sonko du bokk ñoom ñoo la ko gën a xam moo tax seen dilatoire yi def yépp ci loolu la jëm yéen ñëpp gis ngeen tey ñu ne le 12 décembre moom la cour d'appel avec une audience spéciale ci la woo Ousmane Sonko ak agent judiciaire de l'État ak ay avocats yi Ousmane Sonko pour ñu àtte li nga xam ni moom moo tikkee woon ca Ziguinchor juge bi nga xam si moom moo àtte woon wax ne Ousmane Sonko dañ ko dugalaat ci fichier électoral bi ba noppi permettre ko donc mu jël ay fiches de parrainage am loolu juge Sabassy Faye décidé woon te ñoom agent judiciaire de l'État dem attaqué woon ko à la Cour suprême au lieu mu rejeter le pourvoi en cassation bi nga xam ne moom la agent judiciaire de l'État defoon ci tappale moom Cour suprême mu ne day renvoyer alors que en 2018 ci affaire Karim Wade moo ne woon jarul renvoyer amul ci matière électorale day àtte nangu la àtte dem renvoyer affaire bi moom au niveau de la cour d'appel bi nga xam ne day def benn chambre spéciale boo xam ñoom ñooy àttewaat mbir moom nga xam ne moo amoon ca Ziguinchor donc loolu li tax ñu def ko dem yóbbu ko le 12 décembre nga xam ne day fekk sax ñu tëj parrainage ci tappale rek lañ nekk pour def di dilatoire lañ bëgg a def mais dilatoire yooyu yëpp du tee Ousmane Sonko ci kàttanu yàlla yéen sénégalais yi jàpp leen li ma leen di wax Ousmane Sonko dina déposer dossier au conseil constitutionnel Inch'Allah Ousmane Sonko dina jël dossier dem déposer ko au conseil constitutionnel ci période de dépôt des candidatures parce que Ousmane Sonko kenn mënu koo tere nekk candidat bu ñu ko tegee ci yoon parce que Ousmane Sonko day nekk candidat conseil constitutionnel mënta invalider la candidature de Ousmane Sonko fan la koy teg mënta invalider la candidature de Bassirou Diomaye Faye mënta invalider la candidature de Ousmane Sonko mënta invalider les autres candidatures yi ñëw parce que ñoom li Ousmane Sonko lal mënuñu ko xam jàpp leen li ma leen wax mënuñoo tere Ousmane Sonko déposer candidature am mënuñoo tere Bassirou Diomaye Faye déposer candidature am mënuñoo tere yeneen candidat yi bokk ci anti système bi tamit ñu déposer seen i candidature maintenant ñoom waa système bi kay nan ñeme rek jàkkaarloo waa anti système donc candidat système bi ñoom ñoo nar a jàkkaarloo candidat anti système bi ñi digg bi duñu am dara mooy candidat yi ma tuddee ay candidat xusma ñàpp mooy ñi am nekkuñ ci système bi nekkuñ ci anti système bi ñooñu moom bu leen kenn sóoraale duñu am dara maa ko wax fii te man kenn du ma vaar ñi nekk ci diggante bi duñu am dara fii ñaara fi mën a am dara te ñaar ñi mën a am dara kenn ki ëpp doole muy candidat anti système am Ousmane Sonko moom moo nekk ci bopp bi am yeneen candidat nag man mii ci laa bokk ci candidat anti système bi am na yeneen candidat yoo xam ñu ngi Pastef ak ay candidat yu bokkul Pastef mën nañ cee lim ay Cheikh Omar Diagne mën nañ cee lim ay Mamadou Lamine Dianté mën nañ cee lim ay Moustapha Guirassy et cetera mënuma lim ñëpp ñun ñëpp ci candidat anti système bi lañ bokk mën nañ cee lim Bassirou Diomaye Faye mën cee lim candidat bu mag bi muy Ousmane Sonko kon ñii ñoo war a déposer seen i candidature incha allah kenn mënu leen a teree déposer seen candidature Ousmane Sonko candidat la pour mu leer ci seen bopp yi bu leen kenn tiital quand Ousmane Sonko est candidat à l'élection présidentielle
Bassirou Diomaye Faye est candidat à l'élection présidentielle yeneen candidat am système bi tamit bari nañ ñoom it seen i candidat système bari nañ donc ñaari camp yooyu ñoo jàkkaarloo léegi nag sénégalais yi ñooy àtte parce que seen tappale yi def gis ngeen ay dafe dem déposer caution bu Sonko ca caisse de dépôt et de consignation CDC ñoom ñu taxaw daan ne léegi dañ koy delloo ay dafe xoolal na ñuy tappale nu koy delloo ay dafe ñu jox ko ba jox ko quittance boobu rek ay dafe soxla di buñ ko yónnee buñ sànnee xaalis ba ñoo xam ay dafe du laalaat seen xaalis du ko lijjanti parce que ñoom séquñu ko ay dafe delloo xaalis egguñ ca delloo xaalis après les élections lay am képp ku fa dépose sa xaalis CDC kenn mën na koo delloo tant que élection yi jàllul kenn mënta delloo kenn xaalisam il faut ñu dem ba élection yi jàll ñu xool ñan ñoo am téeméer bu nekk 5% maanaam téeméeri nit yu voté il faut au minimum juróomi nit voté la ci pour que ñu mën laa delloo sa xaalis bu fekkente ni juróomi nit voté la ci sa xaalis da nga koy ñàkk loolu la loi bi wax kon caisse de dépôt et de consignation du moom mooy wax kuy nekk candidat ak ku dul nekk candidat ku nekk candidat da ngay dem déposer fa sa fanweeri million loolu candidat yu bëri commencé nañ ko def loolu la ay dafa dem def ci turu candidat bu tudd Ousmane Sonko kon caisse de dépôt et de consignation mënut a delloo xaalis bi caisse de dépôt et de consignation daan daa am attestation bu ca waroon a tegu te joxaguñ ko tappale conseil constitutionnel soxlawul ab attestation li mu soxla mooy quittance de versement te quittance de versement bi ay dafe jot na ko ba denc ko fu yàq yëggul te ñoom mun ñoo tere Ousmane Sonko bu ñu commencé déposer les candidatures Ousmane Sonko kenn mënu koo teree dem déposer candidature donc quittance bi jot na ci kàttan yàlla bu leen kenn tiital ak di leen di dox ci seen moyen parce que ñoom li ñuy def fan yii rek ak di diaboliser Ousmane Sonko ak naan rebelle laak waxloo ñaari tappalekat yi ma leen fi wax sànq li ko waral mooy dañoo xam ne mënuñoo éliminer Sonko parce que Sonko depuis 2019 ba léegi ñu ngi koy fexeel depuis 2019 ñi ngi dugg donc ci quatrième daanaka léegi dugg ci 5e année bi sax laay wax bañ commencé créer Ousmane Sonko léegi 2019 la commencé woon 4 ans yi mat na ba teg ba ñu ngi waaj a dugg 5e année luñ dara Ousmane Sonko lépp lu ñu fexeel Ousmane Sonko rek yàlla subhanahu wa taala ak ay militants ak ay sympathisants sénégalais yi de manière générale taxaw nañ ci wetam ba mënaluñ ko dara kon bu leen kenn tiital Ousmane Sonko dara lañ ko mënalul ñoom waa système bi lu ne nag ñu ngi ko koy teg lu ne ñu ngi ko koy jiiñ mais yii ñuy teg yëpp ay tappale moo ko lal naan daa am xaalis bu mu jot ci ñu jóge ci réewu naari loolu lañ fi defoon di ana xaalis ba ñu waxoon ne Tullow Oil daf koo jox boobaak léegi ku xam nguur ak nguur ne mu amee ay renseignement su leen wóoroon ni Tullow Oil en 2019 joxoon na Ousmane Sonko xaalis kon heure bi kenn waxatu ko kon ba tey génn nañu ay preuve teg ko ci table ji mais amul benn preuve buñ génn ci Tullow Oil ab journal bu tudd l'Observateur lañ ko wax la woon boobu ba léegi l'Observateur génnewul benn preuve c'est la même chose ci lii ni yëkkati naan Ousmane Sonko daa dem Qatar yi dem jox ko xaalis Ousmane Sonko dee daa yow koo xam ne depuis 2019 ba léegi yaa ngi ci ay jafe-jafe di xeex ak nguur boo xam da lay fexe di nga dem même boo bëggoon a def lu mel noonu da nga dem def erreur boobu naan da ngay dem jël xaalisu jàmbur am na loo xam ne buñ la ko waxee yow sa bopp sax bu dee borom xel nga da nga xam ne ay tappale moo ko lal ay tappale neen la donc bu leen kenn tiital bu leen kenn xoqatal yéen militant wu Pastef yi ak sympathisant Pastef yi réew mi de manière générale waajal leen dem leen jëli seen i carte électeur Ousmane Sonko candidat la en 2024 incha allah Bassirou Diomaye Faye candidat la incha allah en 2024 ak yeneen candidat yi ngeen si déclaré guñ seen bopp ak ñun ñeneen ñëpp ñu nekk ay candidat incha allah buñ demee ba ca cëppaandaw ba conseil constitutionnel mooy valider candidature yi te Ousmane Sonko lépp leen koy laaj am na ko incha allah bu ko defee conseil constitutionnel lépp mi ngi koy fekke lépp mi ngi koy gis tappalekat yi xam nañ ni conseil constitutionnel benn du taxaw di jéem a invalider la candidature de Ousmane Sonko parce que dara mënu koo tere nekk candidat képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi xam nga ne Ousmane Sonko ñi ko song ab système lañ boo xam dañ ko bëgg a jaay doole léegi nag conseil constitutionnel ñëpp la fi nekkal moo tax ñoom fan yëpp ñu tiit xam nañ ni mun ñoo tere Ousmane Sonko mu nekk candidat wala buñ ko bëggee tere mu nekk candidat lu ne mën na koo jur kon encore une fois na ñëpp am taxawaay bu kenn tiit bu kenn yox-yoxi focus 2024 Ousmane Sonko candidat à l'élection présidentielle inchallah kayit yi ko laaj yëpp dina dem déposer ko conseil constitutionnel valider candidature am bu ñu ko validé wul mooy dañoo bëgg a yee fitna ci réew mi te boobaa musiba mën na koo jot Sénégal kon lii laa leen doon wax leen wax ni tappalekat yi nga xam da leen di wax loo ñuy wax bu ñu leen tiital
buñ leen jaaxal parce que ñoom ci tappale la ñuy xëy ci la ñuy gont kon incha allah am leen taxawaay waajal leen élection yi jëlee leen seen i carte électeur te waajal incha allah ñu jëlee fi système bi parce que système bii bu Sénégalais yi seetaanee ba après 2024 ñu nekkaat fi bàyyi boo ñu xam ne seen musiba naaru laay taxaw na parce que Sénégalais yi dañoo war a am taxawaay pour tàqalikoo ak système bi fi nekk nga xam ne yàq nañu réew mi boor boo ko mën a jëlee yàq nañu réew mi kon nag benn Sénégalais woo ta xalaat un seul instant système bi di continuer système bi jeex na Sénégalais yi doyal nañ ci kon li ci des rek mooy ñu matal ñaari weer yi am taxawaay fal ki nga xam ne moom lañ bëgg a fal te kooku ñu bëgg a fal mi ngi tudd Ousmane Sonko. kon xam moom du ci bokk mu daal di dem créer ab parti daal di demaat élection léegi nag def na élection mandaam a ngi ci digg bi jàpp nañ ni bu mandaam jeexee dana organiser élection yu leer bu ko defee Gambien yi tànn ki nga xam moom lañ bëgg a dénk seen réew mais daal Ousseynou Dabo nga xam ne mooy jiite opposition bu Gambie recevoir na ma waxtaan nañ man moom mu won ma ne man liñ ko doon jaayee doole pour bañ ma bokk ci élection yi ba élection yi jàllee ñu doog koy génne loolu la jàpp ne moom lañ bëgg a def Ousmane Sonko jaay ko doole pour bañ koo boole ci élection yi moom nag dafa jàpp ne Ousmane Sonko moo ne ci dëgg te mi ngi marsawu Ousmane Sonko mi ngi exprimer solidarité am parce que dañ koo ragal ñëpp xam nañ ni bu demee élection mooy gañ léegi nag mu ne ma soo demee neel Ousmane Sonko maa ngi koy marsawu maa ngi topp ci ginnaawam di ko wax ni ko bu mu ragal dara maa ngi koy jox sama solidarité di coono bi ñu ko teg ak nii nu koy fitnaale ak nii nu koy jaayee doole lu nañ teg ko ci kawam ñëpp gis nañ ko ci àdduna bi képp kuy démocrate metti na la te moom metti na ko fu loo xam ne metti bu réeréy la ko metti wax na sax ba ni moom ay jegeñaaleem ak waa këram yëpp dañoo bëgg Ousmane Sonko loolu aussi bi mu ko waxee vraiment mu firndeel li Gambien yi ak yi Gambien yi def wax dëgg yàlla mu wone donc ni moom ku bëgg Ousmane Sonko la moom Ousseynou Dabo nga xam mooy jiite opposition bu Gambie kon actuellement li am mooy ki jiite opposition bu Gambie ak ki jiite opposition bu Sénégal mooy Ousmane Sonko ñoom ñaar dañu am le même destin bi ñu am mooy ab système moo fi nekk ci ñaari réew yu bëgg leen a jaay doole léegi nag Ousmane Sonko moom mi ngi taxaw di xeex parce que dara mënut a tee mu nekk candidat incha allah en 2024 bu ko defee sénégalais yi tànn ki bëgg a tànn loolu nag moom la koy ñaanal nee na moom Ousseynou Dabo mu ngi ñaanal Ousmane Sonko mu nekk candidat ci élection yi nu jëm parce que dañ koy jaay doole ndax dañ koo ragal dara waru koo mën a tere nekk candidat donc naa ko yónnee naa mi ngi may yóbbante ci Ousmane Sonko pour mu wax ni Ousmane Sonko mi ngi koy ñaanal bala moo yàgg mu génn ci xat-xat yi mu nekk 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 mais Air Sénégal ñoom seen i mbir doy na waar de man damaa ricc nu ma doon voyager par Air Sénégal Air Sénégal yow ñu ni yow 22 heures la vol bi war a quitter Gambie bi may ñibbisi donc ñu ma war a dem foofu 19 heures man sax xamoon naan 19 heures moom teel na naam moom la ñu wax ne moom la ñuy def check-in bi léegi ma dem fa presque 21 heures pour xaar ñu embarqué mais ñu toog fa 21 heures 22 heures 23 heures minuit 1 heure du matin ba 1 heure 30 du matin ñu ni ci la avion bi doo ko yegg si jóge Dakar pour war ñoo yóbbu ñun ba nga xam ne man bi may génn aéroport ba Dakar bi nekkee 3 heures du matin jot na ci loo xam ne wër tamat lu ëpp 40 minutes ñu perdre loo ñu temps bi ma xaar rek ci aéroport bi ba ma jëloon oto man na maa yegg si Dakar loolu jaaduwul Air Sénégal góorgóorlu leen yéen tamit mais nag man damaa jàpp ne réew mi lépp a yàqu fi mu toll nii Air Sénégalo Air Kër Joomo yëpp a ci yam li nga xamante ci am solo mooy nguur gi tant que demul dara du fi baax ci réew mi Air Sénégal jafe-jafe yi mu nekk tant que nguur gi parce que yëg naa ay lignes yoo xam ne supprimé nañ ko destination yu bëri actuellement ñu ngi commencé di ko supprimer ñoom Air Sénégal mais c'est parce que effectivement loolu lépp yorin bu bon la rek léegi nag man li ma gëm mooy na nit ñi muñ rek Air Sénégal man jàpp naa ne bala moo baaxaat fokk ñii fi nekk abal 2024 ñu abal ñu ñeneen ñëw fi ñoo xam ne
bu ñëwee dañ ko teg ci yoon kon Air Sénégal nañ góorgóorlu parce que mais te koo waxal man li ma ci gën a metti mooy ñu yàgg a jël Air Sénégal ñoom ay côté minuit et demi lañ fa ñëw parce que ñoom xam nañ day tardé ñun ña fa nekkoon 21 heures nag suñu xol yi jeex mais yéen bu ngeen xamee da ngeen tardé bés bu nekk du ngeen changé heure yi ngeen wax ne léegi dootul 22 heures mais léegi 1 heure du matin la ñëpp xam ko mu jeex bu ko defee ñëpp calculer leen ne 1 heure matin ngeen di ñëw mais di bindal nit ñi 19 heures embarquement ba noppi ñëw 1 heure 30 du matin mais loolu jaaduwul te loolu ñu bëri nee nañ ma noonu lay demee parce que man gis naa fa ku voyagé par Air Sénégal comme ñun moom ay minuit et demi la fa yegg si bi ñu ko waxee dañu man dañuy xam naa leen ndaxte damay voyagé lu bëri ak ñoom xamoon naa ne ñoom moom heure yi la ñu ñëw léegi ci kanam tuuti day ñëw moom ay moins d'une heure de temps wala 1 heure de temps la fa def après avion bi doog a yegg si man jàpp naa ne quand même war ngeen a def ay effort wax dëgg yàlla naam am na teraanga bu ñu fa defal boo xam ne ci vol bi mais wax dëgg yàlla jàpp naa war ngeen a góorgóorlu nag yéen waa Air Sénégal wax dëgg yàlla li ngeen def nii jaaduwul c'est de l'amateurisme te amateurisme du yoon ci compagnie aérienne léegi nag def leen di effort ba nga xam ne heure yi ngeen di jox seeni passager di ngeen ko respecté parce que client bi da nga koy respecté parce que bu doon yeneen réew yi la ku leen def lu mel nii dañ lay porter plainte voilà donc il faut arrêter ngeen toog yéen direction Air Sénégal ngeen jël ci ay matuwaay comme destination bi nee nañ chaque jour day am retard ngeen wut ay pexe ba retard yi mën a wàññeeku benn mais même su mënta wàññeeku ngeen fexe daal ba clients yi ngeen jox leen heure yoo xam ne bu ñëwee duñ yàgg ci aéroport bi kon lii mu woon a ñàkk ma àddu ci mais daal pour tëjee ci mbirum Gambie di wax ne kontaan naa lool ci li ma fa demoon maa ngi waajal yeneen réew yi parce que man li ma jàpp mooy mission bi mooy ñu dem ci Afrique sowu jant bi waajal élection 2024 yi bu ko defee fépp ñu dem fa seeti communauté sénégalaise bi wax leen message bi nga xam ni moom lañ am pour wax leen ne nañu dëggal seen bopp waajal dem jëli seen i carte électeur te loolu laay wax tamit sénégalais yi nekk fii ci réew mi na ñëpp dem jëli seen carte électeur pour waajal élection yi bu ñu demee tamit ñu délivrer leen message de soutien et d'encouragement ak ni nga xam moom la ñu war a taxawee pour incha allah 2024 réew mi soppeeku dugg ci yeneen loxo kon man ci mission boobu laa nekk incha allah ci loolu lay dox. kon maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ñoo ma dalaloon Gambie leen wax ne dootul yàgg incha allah dinaa fa dellusiwaat mais bala maa ñëw jàpp naa ne dinaa dem ci yeneen réew yoo xam ne jàpp naa ne fa la xeex bi parce que gis nga aujourd'hui leader yi bu leen nax seen bopp xeex bi du dem dajaloo Europe ak États-Unis ak Chine zone yooyu jeexal nañ ci nguur gi mënut a am aw xob mënuñu ko fa am boo demee États-Unis ak état boo mën a dem dañoo doyal ci nguuru président Macky Sall boo demee Europe même chose boo demee Asie même chose kon léegi leader yi jarul ngeen di sonn di dem ay Europe ak ay Asie ak ay États-Unis enjeu bi ci sous-région bi la nekk ak Afrique centrale nga xam ni ay jafe-jafe amoon nañ ko fa ci élection législative yi kon aujourd'hui focus bi ñu war a def mooy dem ci zone yooyu pour dem mobiliser sénégalais yi encadrer leen pour ñu waajal élection yi man jàpp naa ne loolu mooy xeex bi waaye dem di wëndeelu ci réew Europe yi ak États-Unis man jàpp ma ne am na njariñ néew ma nag ku ñu invité ci benn événement doo dem parce que man mii am na ay réew yu ma invité mais bu dee ab benn événement boo xam ne da nga fay dem def fa ñaari fan ñetti fan comme li ma def Gambie loolu wàññiwul dara mais nag dem toog ci réew Europe yi ak États-Unis ak Chine man jàpp ma ne am na njariñ parce que foofu mat na ba pare munoo dem ci ñoo xam ne da nga leen di dem di jàppale alors que ñoom xeex bi ñoo la ci jiitu Europe annoncé nañ les couleurs États-Unis annoncé nañ les couleurs Asie annoncé nañ les couleurs fépp ñoom Macky Sall dafa nar a ñàkk moom ak ñi ma àndal donc système bi doon fa gagné pour ñu am faw xob dina leen të leen fa amoon ku néew ci élection législative yi dootul gaaw ñu amaat ko fa parce que nit ñi dañoo gën a génn ci ñoom kon foofu jarul perdre temps ab événement am fa nag ñu invité la nga dem ñibbisiwaat loolu wàññiwul dara waaye jarul perdre temps parce que diaspora bi doyal nañ sëkk ci Macky Sall ñoom dañoo bëgg réew mi soppeeku ñu bari ñëw ñibbisi mën a investir leen yor ku su néew réew mi doxaat Sénégalais yëpp nekk ci jàmm Sénégal jël beneen palier Sénégal dugg ci beneen ère loolu la diaspora bi di rêvé kon diaspora bi moom mat na bu dee diaspora européenne bi ak américaine beeg yooyu ñooñu moom mat la nañ sëkk ñoom moom soxlaatuñ ku leen convaincre ñoom dañoo doyal ci nguuru Macky Sall
dañoo doyal ci système bi fi nekk depuis 1960 léegi nag li des mooy diaspora africaine bi foofu la ñu war a def focus ñu dem seeti leen encadrer leen waajal élection 2024 yi donc loolu laa bëggoon a wax ci mbir moomu. maintenant nag su ma paree ci loolu ma ñëw nag ci li nga xam ni moom mooy sunu élection de représentativité yi nga xam ni ci lañ jëm le 12 décembre parce que 12 décembre dafa am ay élection de représentativité maanaam liggéeykatu Sénégal yépp ñoo war a dem élection mooy liggéeykat yi nekk ci nguur gi ak yi nekk ci privé bi maanaam liggéeykatu état bi ak liggéeykatu entreprise yi nekk Sénégal yépp ñoo war a dem ay élection parce que dañoo war a tànn centrale yi ëpp doole ginnaaw bi ñu ko defalee jàngalekat yi léegi nag centrale yi lañ bëgg a natt centrale yi ñu bëgg a natt nag li tax ñu bëgg leen a natt mooy nguur gi buy waxtaan ak liggéeykatu Sénégal yi centrale yi ñoom ñoo koy fekke lan mooy centrale mooy ñetti kuréelu syndicat yoo xam ne fan jóge bokkuñu maanaam ñetti secteur yu bokkul boole seen doole loolu mooy centrale bu ñu paree doog koy yaatal léegi nag lu mu gàtt gàtt da ngeen nekk ñetti secteur yu bokkul ku ci nekk yore sa récépissé syndicat ñetti syndicat yu bokkul fu ñu jóge ñu dajaloo dem déposer pour ñu defaral leen seen centrale yooyu nag am na ñoo xam ne am nañ lu mat ñaar fukki syndicat ñii am fanweer ñii am juróom benn fukk ñii am juróom ñaar fukk et cetera maanaam lim bi dootul am fu mu yem waaye boo koy créer lu mu gàtt gàtt di nga am ñetti secteur yu bokkul loolu mooy centrale yooyu nag bu ñuy waxtaanee li ëpp solo ci liggéeykat ñoom la ñuy woo bu ñuy waxtaanee à la traité bi ñoom la ñuy woo bu ñuy waxtaanee yokkute salaire yu mag yi surtout point indiciaire bi ñoom la ñuy woo bu ñuy waxtaanee li ñuy réformer le fonds national de retraite caisse de sécurité sociale ak IPRES ñoom la ñuy woo mais ñooñu tamit ñoom ñoo mën a taxaw dakkal liggéey bi parce que syndicat yi ku ci nekk sa secteur mën nga faa andi mën nga faa xeex ak nguur waaye mënoo boole secteur yëpp ki mën a boole secteur yëpp mooy centrale yi 2017 lañ mujj a def élection yi ñeenti centrale ñoo amoon doole muy CNTS Mody Guiro moo koy jiite CNTS nga xam ne moom mooy ñaareelu secrétaire général bi ci centrale boo xam mat na 56 ans juróom fukki at ak juróom benn la centrale boobu def lu mu gàtt gàtt boobaak léegi ñaari nit ñoo ko jiiteegul kenn ki génn àdduna yàlla woyofal suuf ci kaw moom fa Madia Diop à part moom Mody Guiro moo ci topp moo ko jiite ñaari secrétaire généraux kese ñoo fa nekk mooy amul benn démocratie bu fa am maanaam ku fa nekk da ngay nguuru ba doyal léegi nag moom mooy centrale bi ëpp doole depuis ci élection 2017 yi au moins loolu résultat yi wane léegi man moo ci topp INSAS bu ma dem ba sopp gis naa ko démb moo wax gis naa ko dégg mu wax waaye démb wax na bi ci topp mooy CSA mooy ki nga xam ne moom mooy centrale syndicale bi nga xam ne si moom Elimane Diouf moo koy jiite te nga xam ne mooy centrale bi nga xam ne ki ko njëkk a jiite mi ngi tuddoon Iba Ndiaye Diagne dinaa ci ñëwaat léegi nag ñeenteel bi moom mooy CNTS FC bi nga xam ne Cheikh Diop moom moo koy jiite centrale yii nag ñooy xëccoo centrale yii di xëccoo nag ñun Cusems authentique dañ cee am taxawaay danoo am centrale bu ñu àndal parce que centrale yii ma fi lim gisuma fa démocratie benn bu liggéeykat yi di xeex kenn mosu leen cee gis élection yi ñu jëm nag yéen liggéeykat Sénégal yi laay waxal mu ñiy liggéey ci banque yi yéen ñiy liggéey ci assurance yi yéen ñiy liggéey ci hydrocarbures yi yéen ñiy liggéey ci cimenterie yi yéen ñiy liggéey ci entreprise bu mën a doon fexe leen ba bii yoon bu leen tànn bu bon bu leen ay délégué tappalekat ñëw di leen voté loo central bi moo jiitu woon muy CNTS parce que jiitu na depuis moom mooy jiitu fan la dañ koy xeex doole ji ngeen ko yàgg a jox lan la leen ci defal ñu war a yokk salaire yi kenn du leen ci dégg waaw léegi est-ce que da ngeen a war a kon ne rek di jàppale ñoo xam ne yéen amuluñ leen benn njëriñ kon yéen liggéeykat yi am leen fulla liggéeykatu privé bi comme public bi jël leen seen responsabilité ngeen soppi doxalin ñi ngeen doon jox seen doole depuis ay at yu bare ngi nii andi luñ leen dara
grève générale kañ la gëj am grève générale mooy centrale yi dajaloo daal di joxe benn mot d'ordre ñu taxawal transport bi taxawal njàng mi taxawal paj mi banque yi tëj pharmacie yi tëj ñëpp tëj dëkk bi ni selal ñu wan nguur gi ni moo mun loolu mooy grève générale kañ la gëj am Sénégal kenn xamul kañ la waa léegi kon dañ fee war a nekk rek ay centrale nekk fi ñu leen di dooleel te amuluñ ñu benn njariñ kon jël leen seen responsabilité yéen ñi nekk ci entreprise privée yi surtout doole gi leen di leen jaay doole boo am si tegul fenn loolu war leen koo nangu ñu leen di naxat a naxat bàyyi leen ñu leen di nax nit day fer ay nax bàyyi leen di votel centrale yu leen amalul benn njariñ kon nag centrale bi nga xam ne moom ànduñu ak nguur parce que centrale yi ci bëri nguur gi lañ àndal di jàppale nguur gi moo tax ñoom participation responsable la ñuy def ànd ak nguur gi de ñuy bàyyi nguur gi muy def lu ko neex ànd ak patronat bi def lu ko neex maanaam entreprise ñi ko jiite di def lu leen neex di jaay doole liggéeykat yi ñu ne meex xeeral état centrale bi nga xam ne moom c'est une centrale crédible amul benn jafe-jafe bu ñu mën a dut baaraam ka ko njëkk a jiite Iba Ndiaye Diadji tey jiitu na ma nga ca àllaaxira yàlla na ko yàlla xaare àjjana kenn mës koo xam ci tàppale kenn mës koo xam ci affairisme mës ñu koo gis muy ànd ak benn nguur ànd fekk kenn alors que am na fi centrale boo xam ne àndoon na ak Senghor ànd ak Abdou Diouf ànd ak Ablaye Wade tey mi ngi ànd ak Macky Sall te kii remplacé Macky Sall moom lay àndal kooku nag ngeen dem di ko voter amul benn njariñ voter leen CSA parce que élection yi c'est entre deux centrales c'est entre la CSA et la CNTS centrale c'est entre la CSA et la CNTS du ngeen jóge ci ñu leen di jaay doole bu ngeen nee ba retraité du ngeen mënal dara seen bopp caisse de sécurité sociale ak IPRES ak fonds national de retraite bi ñu war a réformer kenn du ko réformer parce que ñoom bu ñu amaatee doole lii xew nii rek mooy continuer kon nag man jàpp naa ni jaay doole bi ñu leen di def yéen liggéeykat yi ku ci nekk ci ay entreprise yu am doole ñu tibb milliards yi di yóbbu bitim réew yéen ñi koy liggéey ngeen di yore ay salaire yu ñàkk fayda ba ku ci nekk bu weer dee mënoo matale sa dépense mënoo matale sa location ñu wut ay société d'intérim xam mooy société d'intérim mooy ay société yu kar liggéeykat yi dem ku fi ñëw war a teg sa entreprise ñun la mën naa laa wutal ay liggéeykat bu ko defee yow nga fay ko bu ko defee mu daal di xaaj xaalis bi ci digg bi wala mu xaaj ko ñetti yoon jël benn pàcc bi jox liggéeykat bay liggéey bi moom mu jël li ci des mu ñu tudde leen ay société d'intérim nga xam ne ay courtier lañ waa léegi yooyu yëpp buñ bëggee mu jeex ndaxte inspection du travail mi ngi toog di seetaan ñuy not liggéeykat yi yéen ngeen war a taxaw nag dagg buumu jaam gi yéen liggéeykatu Sénégal dagg leen buumu jaam gi nu ngeen koy daggee mooy le 12 décembre 2023 mooy mardi bii nu jëm 8 heures suñu ubbee bureau de vote yi ku ci nekk foo mën a nekk nga nekk place de l'indépendance ci banque yeeg assurance yi nga nekk ci école yi surtout yéen jàngalekat yi dem leen ngeen voté ku ci nekk am nga bureau de vote bu dend ak sa école bu dee sa école nekkul bureau de vote ngeen dem fépp yéen liggéeykat yi docker yi port ngeen nekk ci biir port bi bu ngeen liggéeyee ba sonn ngeen dem voté bala ngeen a liggéey fekkee may nañ leen tuuti temps ngeen dem voté leen massivement pour CSA parce que CSA moo fi nekk centrale boo xam ne depuis que ko njëkk a jiite muy fa Iba Ndiaye Diadji nekk mës ta nekk ci tappale ñun jàngalekat yi nag dama leen di fàttali bi ñu fi nekkee di xeex école normale supérieure Iba Ndiaye Diadji boobu mooy jiite CSA ñëw na fekk ñu école normale jàppale ñu ci xeex bi ndaxte moom àndul ak nguur mës ta ànd ak nguur léegi nag centrale boobu muy jiite lam fa bàyyi woon ba léegi moo fa nekk te boobaak léegi am na ñeenti SG yu ko jiite te 97 lañ ko tegoon centrale 1997 ak léegi ñeenti nit ñii ma leen wax ñoom ñoo ko fi jiite am na fi centrale boo xam si moom loolu 26 ans la am na centrale boo xam si def na fi lim boobu ñaari yoon te ñaari SG rek moo fa mës a jiite kon nag lii lépp wane na ni bu ngeen amee taxawaay dinañ mën a taxaw liggéeykat yi parce que liggéeykat yi Sénégal yi sonn nañ il faut ñu permettre leen ñoom ñëpp donc bulletin baa ngi nii bulletin CSA mi ngi nii moom mooy bulletin bi am CSA bi ñu bind ko ci logo bi ba noppi moo am lu xonq ak lu weex ba noppi nag ki nga xam ne moom mooy nekk ci naataal bi mooy photo bi ci nekk mi ngi nekk Elimane Diouf moom lañ ci bind bu ko defee yéen ñëpp ngeen tànn bulletin bii rouge blanc bi ngeen dugal ko ci urne bi le 12 décembre 2023 muy mardi bii nu jëm
bu ko defee CSA nekk ci kanam yéen jàngalekat yi mooy seen intérêt yéen décisionnaires yi chargé de cours yi METP yi MEPS yi ñi nga xaar seen i acte d'avancement seen acte de validation seen acte d'intégration yéen ñi nga xam ni yéen a ngi xaar seen arrêté yéen instituteurs yi bu ñu leen pousse ci ngeen votel benn centrale bu dul CSA parce que CSA moom moo gën a am taxawaay centrale boobu bu ngeen fi mos a gis kon nag centrale yi nga xam amul leen benn njëriñ te ñoom ñoo daan jiitu bu leen votel leen CSA nga defee ñun Cusems authentique CSA lañ àndal ci élection yi te man mosuma leen a wax loo xam ne ci tappale laa leen koy wax mosuma nekk ci caaxante du ma ci mos a nekk du ma leen dugal ci ab centrale boo amul njëriñ kon yéen ñëpp élection yi ñu jëm dafa am ay enjeu comme élection yi ñu jëm dafa am ay enjeu bu leen votel centrale yoo xam ne nguur gi lañ àndal ay tappalekat lañ votel leen CSA au moins moom farul ak benn nguur musta ànd ak Senghor booba amul woon sax faf musta ànd ak Abdou Diouf booba ba Abdou Diouf bi jeexal lañ créé centrale bi te ànd ñu woon ak Abdou Diouf bi Abdoulaye Wade ñëwee xeex na leen sax ñoom waa CSA ndax Abdoulaye Wade ànduloon ak ñoom Macky Sall mi tamit CSA àndul ak moom kon nag CSA moo fi tane parce que fii dañoo jàpp ne même fekkente ne am na lu ñu reproché centrale yépp CSA mooy centrale bi nga mënu ñoo dut baaraam ne lii def na ko fi kon nag na nit ñi ànd ak CSA bu ko defee ñun Cusems authentique ak sunu ligne bi ñu yore bu ñu ànd ak CSA dinañ mën a taxawu liggéeykat yi yéen ñi ma daan seet si nag nekk ay liggéeykat ci nguur gi ak liggéeykat ci privé bi daan andi seen i doléance fii ma leen di défendre tey bis ñëw na neewoon naa leen bu ñu demee ba ñu war a tànnaat na ngeen am taxawaay bu mu teg bi ngeen amoon kon nag tey jot na pour ngeen tànn CSA votel ko massivement mu gagné élection yi ñu dox yeneen jéego ñu taxaw liggéeykat yi ba lépp leen metti saafaraw lii laa amoon lu may wax ci mbir moom li nga xam ni moom mooy gërëm félicité ñi nga xam ni ñoom ñooy ñetti réew yi nga xam ni Mali ak Burkina Faso ak Niger nga xam ni danoo am taxawaay boo xam si kontaan naa ci d'abord Mali dañuy féliciter président Assimi Goïta pourquoi ñuy féliciter président Assimi Goïta parce que Assimi Goïta actuellement mi ngi réorganiser réew mi di dooleel maliens yi di dooleel armée malienne bi ba aujourd'hui ña ngay dem di récupérer Kidal nga xam ni fa la France ni woon réj dàq nañ ko nga xam ne moo fa nekkoon di dooleel terroristes yi li ñu tuddee ay terroristes ba fan yee sax ku ne gis ni dafa bëggoon andi un faux débat là-bas pour wax ni dañoo nekk di bunduxataal Touareg yi kon nag aujourd'hui comme Mali mi ngi récupéré waat territoire am ñu ngi ko ciy félicité c'est la même chose pour le Burkina c'est la même chose pour le Niger avec le général Tchani c'est la même chose donc avec le président Ibrahim Traoré du Burkina donc ñetti président yi fokk ñu félicité leen ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñun africains yépp kontaan ci ñoom mais li tax ñu gën a kontaan mooy li ñu décidé ñoom ñetti réew yooyu pour créer ce qu'on appelle une monnaie commune maanaam dañoo bëgg lënkale seen doole créer benn monnaie du Sahel maanaam xaalis bi nga xam ne mooy CFA nga xam ne moom moo ñu gën a tardeel ñun Afrique de l'Ouest réew yi tënku ci CFA yëpp mun ñoo dem parce que yow yore sa xaalis boo xam ne 50% des réserves ñoom France ma lay defaral xaalis moom moo la koy dencal loo jënd mu am ci wàllam kooku wala loo jënd sax mu am ci xalaatam bu la joxul doo jënd kooku jàpp naa ni mbuumu nooteel la kooku nangu ko mooy yow da ngaa bëgg saw askan dee ci ndóol léegi nag ñoom gis nañ génn complètement ci tappalay France kon ñetti réew yooyu en tant que souverainiste man mënuma dul kontaan ci loolu donc ñu ngi félicité ñetti réew yooyu nga xam dañoo décidé taqalikoo ak France am seen monnaie commune bu ëllëgee jàpp naa ne réew yi nga xam si pare nañ pour émanciper wu ñoom tamit dinañ dem dooleel leen bu ko defee ñu yaatal ko Afrique parce que c'est ça le rêve de ces trois pays mooy ñu yaatal monnaie commune boobu nga xam ne moom la Kadhafi xalaatoon ñoom Sarkozy jaay ko doole dem bunku tas réew ci ay tappale naan dañoo bëgg démocratie am Libye alors que moom mi koy wax te réewam amul démocratie parce que ci jaay doole rek lañ nekk moom Kadhafi moom nga xam ne rêve bi mu amoon mooy lënkale réewu Afrique ba nga xam ne dañ mën a demal seen bopp dañ ko jaay doole kon nag tey bu demee ñetti réew boole seen doole pour bëgg a am li ñuy tuddee monnaie commune bu ñu amee monnaie commune ñu am passeport commun maanaam ñu am passeport boo am ñetti réew yi ñoom ñoo koy bokk am xaalis boo xam ne ñetti réew yi ñoom ñoo koy bokk ba noppi am armée boo xam ne ñetti réew yi ñoom ñoo koy bokk jàpp naa ni révolution la dans la sous-région kon ñu ngi leen di féliciter
di leen encourager di leen wax ne foofu ñu taxaw foofu la parce que réforme yi nii xaar ci sous-région bi il faut mu am pays yoo xam ñoom ñooy taxaw assumer ko kon aujourd'hui Burkina ñu ngi koy féliciter à travers le président Ibrahima Traoré ñu ngi féliciter Mali à travers Assimi Goïta ñu ngi féliciter également le Niger avec le général Tchani parce que taxawaay bi rafet na mat na xam nga ñu bëri ñu ngi doon wax ni Gabon du woon coup d'état lii wane na ko doo leen dégg ñu bokk ci dara maanaam coup d'état tappale la coup d'état baara yëgoo moo fa amoon parce que Gabon moo tax sax intéressé wul woon li nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo doon communauté internationale parce que xam ne ñoom ñoo nekkoon seen ginnaaw defi tappale ba effacé ki nga xam ne moo gagné woon élection yi muy Ondo Sarr ba noppi nag daal di wane ni dañoo coup d'état Ali Bongo alors que Ali Bongo dañ koo gagné kenn coup d'état wu kon nag actuellement gis ngeen la xaw Gabon kenn du leen boole ci dara parce que ñoom France dañ àndal coup d'état bañ ko defee ñëpp xamoon nañ ñi xam c'est des esprits avertis que Gabon ay tappale donc moo ko laloon mais loolu ñu def du ab coup d'état mais li nga xam ne moo am daal ci ñetti réew yi képp kuy africain war nga koo rafet parce que ñoom li ñuy def dañ koo def ci turu peuple yi loolu moo tax peuple yi ñu ngi kontaan nekk seen ginnaaw bu ngeen gisee ñetti réew yi peuple yi fa nekk yëpp a kontaan ci ñu koy jiite parce que taxawaay boobu ñu am loolu la peuple yi di xaar parce que ñun da buubu njaam gi lañ bëgg a dog dafa jot France wàcc ñu dafa jot France wàcc ñu dafa jot États-Unis wàcc ñu réew yu développé yi ñëw di tibb suñu alal dafa war a jeex te jeex na ba noppi France Afrique jeex na France ba fa muy mujj dañuy abal réew yu ko dese nag ay réew yu quelques réew la ci sous-région bi mais daan ñu abal dañuy abal ci nii wala ci naa dañuy guddal jël rek mais France jeexal na France jeexal na tàkk ci sous-région bi daf ñuy abal ci abalu njëkk yi bu duñ ne nag na dégager mën nañoo seq coopération parce que koo xam ne ci histoire da ngeen am relation mënoo tëb rek ne ko dootuma seqate ak yow dara waaye nag ni ñuy tibbee sunu alal di tibb sunu pétrole di tibb sunu gaz di tibb sunu zircon di tibb sunu or di tibb lépp li nga xam ne di tibb sunu fer surtout lépp li nga xam ne moom mooy xeetu meññeef nekk sunu réew wala xeetu mbell bu nekk sunu réew ñu koy tibb di yóbbu sunu seen réew loolu day jeex génération de rupture la ñu wax. On veut des présidents yoo xam ne dañuy taxaw dëggal seen bopp wan français nii nga xam ne moom nga ne jaayee doole mënatu la continuer te loolu fa lañ jëm parce que peuple yi ñoom pare nañ ci France comme peuple yi nag ñoo moom seen i réew daan teg ci seen i réew ñoo xam ne daan taqale ko ak France ak États-Unis ça ne veut pas dire que dootuñu coopérer ak ñoom ñun bañ ñu coopérer mais c'est-à-dire di ñu noot di ñu jaay doole loolu day jeex tàkk kon nag vraiment loolu aussi bëggoon naa ñëw ci pour wax ni li nga xam ne moo am dans le Sahel wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu na gën a yaatu na réew yëpp dugg ci biir union du Sahel boobu nga xam ni wax dëgg yàlla li nu tegagun ci ay jéego dal na xel te bu ñu ko dëgëralee dinañ dem ba réew yooyu yëpp incha allah dinañ développé wu yaatal ko dans la sous-région demal boppam parce que àdduna bi yëpp ñu ngi booloo di boole seen doole pour ñoŋal seen alal boole seen doole pour taxaw seen waa réew boole seen doole pour am un système économique bu dëgër parce que il nous faut un gros marché dans la sous-région boo xam ne dañu am libre circulation des biens et des personnes ba noonu ñu am solidarité entre ñun bu ko defee ñu mën a développer suñuy réew parce que dañoo doyal ci dund gu wereyaan gi mooy dund ñu deewuñu dund gu wereyaan gi daa doy sëkk dund ñu deewuñu daa war a jeex tàkk ci Afrique te lii nga xam ne moom la président Sahel yi di taxaw di teg bis bu ñu ko dëgëralee incha allah dinañ ci am ndam. lii laa amoon lu ma leen di wax tey di leen sant di leen gërëm wasalaam.